def nii waay. yaa ngi gis bientôt su ma tàkkee jabar bi yëpp du am. wax na sa beneen kan bi di nga ko di jënd. non su ma jëlee di yàlla mais tàkk jabar kay bien sûr. jël nañ kan. décembre ah. incha allah. jël nga décembre yëpp. waaw yow jël coupe dina wéy kii xam nga laa dégg nii moo tax mu wàcce waale daal dama ko xaw a wàcce waale nii gàtt salaamaaleykum kan mooy fëgg nii. du ma sol daal te taalibe la almudo la almudo ba Samba Dawri du nelaw Samba Dawri du nelaw dama nelaw yow di fu ma dama doon gént quoi. da ngay cosma billahi wallahi waaye yéema man dama jig say maa ngi mel ni boy ku doon gént. est-ce que doo ko mbéj mu xool ba xam ne la wul. moom béy sax xaaral ma xool ba xam ne yow boy kon gañ nañ ko bi nii. non bu yeewu laal jàllaabe ñu naan kan da ngay ñibbi si pour lan muy yow war a dem nuyu ji jomaay ko ni excellence. excellence dara di doxee nii nag wala yàlla bi ma ñëw na moom laa la loolu bi xool amul damaa nii ba ñëwee nii loolu tàppalee affaire bi nii ak sama médaille nag moo def nii ni ko son excellence rek sans de temps nag xool comme non, monsieur Moudranka, vous avez ici passeport diplomatique avec intérêt à Mermoz, Vacarme.e. Pour le xaalis may naa la ko man li nga xam moom dinaa ko nuyu. yoon booy te moom oto laa bëgg jël ba taawon booy. yaa ngi ñëw léegi. ah naa fi saako kii bi sax. Yo, me, yeah, money on. I'm some buy red, but my buy lu xew ba nga def ma lu mel ni di ama daan wax ni suma xaat bi woon tey ji doo sañ waat ak beneen góor yàlla maa ngi doon Ouais, gars, les champions d'Afrique sont là. Ouais. Reste-les. Ouais, Ismaël, ouais. Ouais, gars, les champions. Juste la deuxième. Juste la deuxième, ma gueule. Merci. Ouais. C'est ça, mec. Tu vois mes yeux. La graine, la méthode, la marijuana, Attends, t'as envie de faire, attends, je fais un truc. Attends, je crois que c'est lourd, attends. C'est lourd, C'est lourd ça. C'est lourd. Le bébé.
Sénégal ñàkkoon tey nga ñàkk lu rëy mais ndam lii sa ndam la félicitation Bamba waaw. bu fédération bi ñëwul bu ci seetaan leen mais ni ngay ñaanal yàlla man nit xoolal dama lay wax ngay dégg man fréquenté naa ñaankat bu nekk nit mënu maa nax ci ñaan man mi jël sama portable nit dina seetaan ma wax ci yow xam naa la champion nga ndaanaan nga te yeneen ndam a ngi ñëw ñu doon xaar vaar nag mais ñaari naar ñoo final woon benn naar bay jël coupe bi ñaari naar final wax leen ko baatu arraché de benn si lenn nga dem jëli ko moo tax mu demee nii loolu laa mën a wax grâce à Allah mais taxawal Bamba coupe d'Afrique bi météo mais lijjanti nga ko mu des coupe du monde pourquoi pas mondial nag man maa la ko ñaan fédération yi bu ñëwul bul wax bu ñëwul teel sa bopp parce que da nga dem ba ci biir wax ba Sénégal yi kii la mënutoo dellu ginnaaw mais bii fédération ñaari naar ñoo final woon benn naar bay jël coupe bi ñaari naar nañ te vaar bi doon xaar vaar am na. dañ doon xaar vaar. vaar am na nan dugal vaar bi. lii vaar bi mooy Bamba ni woon coupe bi dina ñëw. coupe bi ñëw na na vaar bi tas ci réseaux sociaux yi mooy Bamba indi na coupe bi. ñu munul grâce à Allah. ñu munul nañ bàyyi. mën na nga def dëgg ñu munul nañ bàyyi dëgg. grâce à Allah xoolal taal. yaa gore yaa gore wallahi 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 waaw wallahi gay wallahi waxal wallahi waaw waxal kenn moom waay bira waay garaaw bi waay yéen a baax mbokku Sénégal mbokku internet yi ndaanaan baa ngi noonu Bamba jigéen ngi noonu mbokk yi tey nag bés boo xamante ne la bés la ci biir bés yi man ak Paco Star ñoo toog war a séq laaj ak tontu ak Bamba jigéen alhamdulilah grâce à Allah Sénégal qualifié na final war a daje ak Maroc ban Bamba jigéen la ñu jàkkaarloo nii gannaaw sa wax yooyu yëpp tey yàlla antu Sénégal war a jàkkaarloo ak Maroc ban